xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey lundi di 29 mai 2023 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. messe solennelle bu 135e édition bu pèlerinage marial bu Popenguine bésub tey bi amal nañ ko ko jiite di Monseigneur Paul Abel Mamba di évêque bu Tambacounda. pèlerinage marial bu Popenguine nag atum ren bi moom sax tàmbali na depuis samedi 27 ak démb it ci dimanche bi bésub tey bi nag kon lañ ko waroon jeexal foofale ca Popenguine. gannaaw messe bi nag li nga xam ne moom mooy cérémonie officielle bi dinañ ko amal ba léegi bésu ba tey bi loolu sax moo ko war a tëj. démb nag ci dimanche bi ràññee nañ bu baax a baax li nga xam ne moom mooy arrivée des marcheurs muy ndaw yooyu nga xam ne dañuy jóge ci ay gox yu fasantikoo kon dox ba yegg foofale ca Popenguine muy nag événement boo xam ne wala étape boo xam ne bu am solo la kon ci boobule pèlerinage marial bu Popenguine. Ousmane Sonko démb nag takk der yi dañ kaa teg loxo fële ca Koungheul indi ko fi nga xam ne kon moom mooy Ndakaaru ca këram ca cité kër góor gi. loolu nag kon amal nañ ko dakkal kon li nga xam ne moom mooy caravane de la liberté bi nga xam ne kon tàmbali woon na ko vendredi te mu fas yéene woon jóge nag fële ca Ziguinchor jaar ci ay gox ba yegsi fi nga xam ne kon moom mooy ci Ndakaaru bu ñu sukkandikoo nag ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur di Antoine Félix Abdoulaye Diome moom nag nee na daal loolu ñu naan Ousmane Sonko dañ ko arrêté loolu amul. mu ne arrêté wuñ ko kon dañ ko encadré. mu ne kon dañ ko encadré daal indi ko ba fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru. moom nag nee na li ni mel bu amee nag nguurug Sénégal dañoo war a jël li nga xam ne kon moom mooy seen responsabilité ci yenn situation yi te nag nee na boobule caravane daal gis nañ ca commencé woon na amuy jafe-jafe ba sax am ku ca ñàkk bakkanam. te nee na it ki nga xam ne sax moom mooy Ousmane Sonko déclaré wul benn yoon ne dina def kon boobule caravane. moom daal nee na kon nguurug Sénégal daal ay responsabilité am daal la jël kon dem jël kii di Ousmane Sonko nee na comme ca nam ko waxee ñu encadré kon ba yóbbu ko ca këram démb foofale ca cité kër góor gi. ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay ñoñam ak i awakaam ñu ngi ñaawlu anam yi nga xam ne kon noonu lañ ko indee fii ci Ndakaaru dakkal kon boobule caravane de liberté nga xam ne mu ngi ko doon amal. xibaaru bitim réew benn ponk lay doon muy ca Turquie foofa nag Recep Tayyip Erdogan mi nga xam ne moo fa nekkoon njiitu réew boobaak léegi sax mat na ñaar fukki at moom nag lañ falaat ci bopp réew ma mu war fa am nag ñetteelu mandat. moom nag mu doon jàkkaarloog ki nga xam ne kon moom mooy Kemal Kılıçdaroğlu kon moom la gagné ci yooyu élection moom Recep Tayyip Erdogan am lu toll ci 51,1% ca bulletin ya kon ka nga xam ne kon moom mooy daal ka nekkoon ka doon ku jég moom kon ci yooyu élection ci deuxième tour ba la woon sax moom mu ngi am 47,9% li nga xam ne moom mooy baat ya. xibaaru sport lañ koy jeexalee gayndey Sénégal yu amagul ñaar fukki at ñoom nag éliminé nañ leen ci mondial bi nga xam ne kon ñu ngi koy amal fële ca Argentine. ñoom nag ñu ngi leen éliminé kon gannaaw bi nga xamee ne sax seen match bu mujj di match de poule ba dañ ko doon amal ak waa Colombie dañ caa jëlee match nul. ñoom nag xam ngeen ne seen match bu njëkk défaite la woon seen digg ak Japon. deuxième match bi ñu match nul 1-1 ak Israël. démb itam bi ñu amaatee beneen match nul loolu daal daa tax kon ba bile compétition génne nañ leen ca bokkatuñ ca kon toog nañ. loolu la ñu tey ci xibaar seen teewlu leen jox dajal ak jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.